seytaane du la ñemee jege. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Omar du dugg ci mbedd lu dul seytaane dawee na ci mbedd moomu. est-ce que gis naa Cheikh Abdul Wahab Sha'rani mi wax ne bu gisee seytaane comme yàlla may na ko mën a gis seytaane buy jàng alxuraan rek bu dalul di gaaw daw rek day tàkk day lakk. day lakk waaw. bu daw rek lakk seytaane bu daw rek lakk seytaane bi bu daw rek lakk. alxuraan ji moo koy lakk. ndax alxuraan mu ngi aju ci ki koy jàng. fi ngëmam toll. wala na qur'aanan suyirat bihi al-jibaal wa qutti'at bihi al-ardu wa kullima bihi al-mawtaa daf boo gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu aaya daan wàcc ni muy diise ci moom lim ko mën a dékku mu ànd ak secret yi moo ko waral ne xale bu tuuti dañ koy jàngal fii alquran ayatul kursi wala yaasin ji ak suratul ixlaas ni ñu diise mais mu mokkal ko te du ko yëg sax waaw kon mu ngi aju ci ngëm gi léegi kii def dikr maanaam kii sikkar tur yàlla ñaari izn moo am izn mooy maanaam permission al iznul am bi suñu borom diglee ne di leen fàttaliku yàlla lu raw ni ngeen di fàttaliku seeni waajur wax ne di leen ma fàttaliku ma di leen fàttaliku di leen ma tudd ma di leen tudd wala tagg gaa ñi nga xam ne mu ne allazina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqis samawati xam ne ñaar yooyu la boole foofu si dikru ak fikru muy tagg ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla waxtu ñu jaaxaane waxtu ñu tëddee wet dégg nga bu ñu taxawee bu ñu toogee fu ñu toll rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam bat nañu ko laaj lan mooy jegeel nit dëgg yàlla mu ne ko bu sa lamiñ dañ di tudd yàlla maanaam ba mu dañ di lu tooy maanaam lu frais ci tudd yàlla dégg nga na fekk ne ba mu gëjee tudd yàlla yeggul foo ko fekk rek ba mu gëjee tudd yàlla yeggul ndigal yooyu pour ñëpp la ku nekk mën nga fab nangami tur sàkk sa dog ñaata yoon da koy def par bis par semaine par weer di ko def dañuy wax ne tur bu ci nekk am na nombre buñ ko war a def wala loolu amul